بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرشد الخلق إلى أكمل الآداب وفتح لهم من خزائن رحمته وجوده الأرزاق وأعمى بصائر المعرضين عن طاعته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك العزيز الوهاب، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده المبعوث بأجل العبادات وأكمل الآداب، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. mbokk jullit yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala ci sàkk gi mu sàkk doomu aadama, waaye ñun mu tànn ñu andi ñu ci diine islaam te defaluñ ko loo xam ne dana ñii ci coobareel moom borom bi subhanahu wa taala rek moo tax mu andi ñu ci diine. kon loolu bu amee wajaba alayhi shukru, war na waxtu wu nekk ñu koy sant, jaaree ko ci ay teggiin yoo xam ne moom borom bi subhanahu wa taala war na ci jaam bi mu geestu magasin yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala ci tabeem ak yërmandeem la ko tuuree ci jaam bi. waaye nag léeg-léeg nga gis koo xam ne dina ko du mooy yooyu yépp. subhanahu wa taala faalun lima yurid, di seede ne borom bi subhanahu wa taala wahdahu la sharika la, amul dara loo xam ne jaam bi war na ko associé leneen ak borom bi subhanahu wa taala. borom bi mooy kiy def, mooy ki sàkk, mooy kiy dindi, mooy ki nga xam ne lenn lu ci nekk daf koo defal ajalin musamma. ajal boobu muy dig boobu bu ñëwee ci mbindeef mi, moo xam muy dig ci wërsëg du ko mooy dina ñëw ba ci moom, wala it moo xam muy dig boo xam ne dund fii la war a yem, foofu lay yem subhanahu wa taala. mu dolli ci xéewal googu nga xam ne defal nañu ko gannaaw bu ñu indi ci diini islaam bi, mooy mu sant ñu ay jëf al mukallaf. ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yàlla jëf yi mu leen togg, maanaam jëf yi mu leen sant, am na ay sang yoo xam ne jiitu woon nañ bëggoon yàlla sant leen jëf yooyu, wala ñu sant ko seeni xeet, wala ñi ñu leen yónni woon muy anbiyaaw yi ak mursaliin yi. loolu nag bu ñu ko xoolee xam ne borom bi subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne mooy def lu ko soob. ajuma bi passé waxoon nañ ne subhanahu wa taala dafa am xitaabu rida wa xitaabul machia. xitaabu rida mooy lépp ci coobareem la ko defee, moo ndax gërëm na lépp. am na loo xam ne bari na, moo sàkk lépp, waaye ci teggiinu jaamikati yàlla yi ñu ne bu dee xéewal nag nañu ko askanale borom bi subhanahu wa taala, waaye bu dee jafe-jafe jaam bi na xisaab boppam, na dellu si wat ci boppam. loolu ñu fàttali woon ne yonent yàlla Ibrahim ba muy sant xéewal yi ko yàlla defal, ba muy sant dogal yi yàlla tuur ci kawam, lépp la wax, waaye la nga xam ne moo ci ñagas da ko askanale ci boppam.
ba mu demee mu ne wa ida maridtu fa huwa yashfini su ma feebaree man moo may wéral ndax nit ki dina feebar boppam déedéet loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko baaxee mbindeef mi ñuy ñaan nag ci bés bi nga xam ne bés bu màgg la di bési jumaa al mubaarak di feet boo xam ne ci jullit yi moo gën a répété wu ci feet yi borom xam-xam yi danañu wax kathratul musamma tadullu ala sharafil musamma bëri lu ñuy tudd wala bëri ku ñuy tuddee dana tegtale kooka ku tedd la kooka ku baax la kon jumaa bi nga xam ne moo gën a répété wu ci mbooleem feeti islaam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na waxtu bu ne ci jumaa gannaaw takkusaan nag la ci gën a préciser mu ne jullit du toog jàpp ba set di tudd boromam subhanahu wa taala ba jant bi soo lu mooy ne lu ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala defal na ko mu ngoo xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay santaane la ak i jëf waaye itam ay yéene la encore nit dana yéene lu baax boo ko deful sax borom bi subhanahu wa taala bind la ci tiyaabo wax nañ léegi ne loolu xeet yi passé woon amuñu ko woon da ngay jëf ñu fay la naka noonu it ful jëf ba nga xam ne illa ma sha allahu loolu yàlla mu ngi ko jagleel xeetu yonent bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi kon loolu ñu sante ko borom bi subhanahu wa taala diine ji ñu nekk mbokk yi bu ñuy wax diine islaam jikko moo tax jikko yi nag bari nañ la ko dalee ci yar say doom yar sa bopp waaye la ko dalee ci maslaa lu dem ni islaahu zaatil bayni jokk diggante boo xam ne yu nga ne ñagas na loolu bokk na ci jikko yi nga xam ne mooy taaral islaam mooy gën a avancer l'islam ci kanam ñu tànn ci benn nag tey mu nekk suñu waxtaan muy siyaanatul amaana mooy jullit bi nan la war a sàmmee kóllëre digganteem ak boromam subhanahu wa taala waaye nan la war a sàmmee kóllëreem digganteem ak mbindaafoom yi nga xam ne duuñu ak moom ba tax na loolu buñ demee ba mu yàgg lan lay indi ci société bi nga xam ne mooy société ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bu ñu xoolee xajjatul wadaa di ci tegtaloo mooy aj gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la mujj aj 70,000 saxaaba ñoo ko toppoon ci jamono boobu keroog la koy xelaat ne islam du avancé keroog lañ génnee ci seen xel ne diine ji mënatuñ ci dara keroog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane yoo xam ne ba bu ñu koy jàng nii day mel ni tey la ko sa ko wax li muy tegtale mooy diine islam dafa topp jamono topp béréb topp waxtu tënkuwul rek ci benn jamono tënkuwul rek ci benn béréb waaye nag jëmm yi nga xam ne ñoo ko feeñaloon muy sallallahu alayhi wa sallam yàlla feeñal ko ci moom am ñu ko doon dimbale ñu tudde leen ay saxaaba ànd ak it na ñoom seeni dëgëra rawante nañ ca nañ bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nañu doon defee ci islaam loolu bu ñu koy xool mbokk yi dafay des ba léegi islaam nekkul diine boo xam ne ca ña ko sos ña ko tàmbali ba ñu demee rek mu ànd ak moom dem tey la jikko yi gën a kawe loolu yëpp li ko waral mooy borom bi subhanahu wa taala xool na doomu aadama am ci moom yërmande boobu na mu toppee woon ñu njëkk ña ni la toppee ñi ci digg bi waaye ñi la toppee ñi nga xam ne ñun gisaguñ leen te ñu ngi ñëw moo tax sallallahu alayhi wa sallam ba ñu ko laajee na ko sa xeet bi nuñ mel bi seen jikko mu ne sama xeet daal dañu mel ni taw rek
bu ñuy commencé baykat bi dana ko bëgg lool bu demee ba ci digg bi dana ko bëgg waaye bu demee ba ci fin bi dana ko bëgg lool mu ne xeetam sallallahu alayhi wa sallam nii la mel kon jikko yooyu nañu koy bàyyi xel ci suñu biir waaye ci ak suñu diggante ak suñu borom bii nag amaana bii nag nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaanee borom bi subhaanahu wa taala ne na amaana dénk naa ko asamaan kóllëre dénk naa ko asamaan mu gàntal ma dénk ko suuf mu gàntal ma dénk ko doomu aadama mu yenu ko waaye na xam ne doomu aadama moom tooñaakoon la te lay juum waaye yàlla ne doomu aadama bi mission bii yow laa ko jox ca début ba nag ñi nga xam ne yàlla da leen a bindoon ci nekkin boo xam ne ñoom duñ ko moy muy malaaka yi xawoon nañoo jaaxle lool ndax jege gi jege borom bi ana nuñ ko jege yafaluna maa yumaruun lu leen borom bi subhanahu wa taala sant rek moom la ñuy def ñoom mun xamuñ sax mooy mënuñ ko xawoon nañoo jaaxle ngir xool bindeef mi kii nga xam ne bu wàccee ci suuf dina tuur deret bu amee mbégte dina tuur deret bu amee naqare dina tuur deret yàlla yàlla musal ci loolu ñun ñàpp gis nañ ko bu dara xewee nit ñi dañuy kontaan leneen day xew boo demee ci tali bi wala ci leneen wala nga dégg ñu ne diw kooku kat xolam moo jàpp ci mbégte mi ba alhamdulilah jóge na fi jikko yooyu yëpp malaaka yi dañu ko gisoon ci doomu aadama ne yow yàlla ndax kii dana mën a wàcc ci suuf def mission bi ngay wax qaala allahu subhanahu wa taala inni jaa'ilun fi l ardi xalifatan qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun fa 'allama aadama al-asmaa'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaa'ikati fa qaala anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin dafa mel ni dañ doon dialogue ak moom waaye bi mu leen waxee cause yi tax mu jël doomu aadama jiital ko cause yi tax mu jël doomu aadama jox ko amaana bii nga xam ne mooy kóllëre te ñu koy waxtaanee ba mu lan waxee melo doomu aadama ñoom ñëpp dañu xam ne ndekki ñoom seen périmètre mooy fi leen yàlla yem loo fii lañ war a yem doomu aadama bii nag toogul rek gis ku ne ko kaay nga yem fii ndax day màgg day dem ba mën a moom boppam am autonomie ci boppam waaye kooku bu boobaa lan moo koy yar mooy makaarimul axlaaq mooy yar doomu aadama bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko yàlla taggee innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq mu ne kon yàlla dafa yónni pour ma àggale borom jikko yi makaarimul axlaaq borom jikko yu mag yi jikko yu tedd yi ndeke doomu aadama bu ñu ne doomu aadama rek ndeke jikko yu moo tax am na benn borom xam-xam mu ne innama al ummamu al axlaaqu ma baqiyat fa in hammu dahabat axlaaquhum zahabu mu ne xeet yi daal ndeke jikko mooy tax ñu ne xeet mooy taxit ñu des buñ demee ba jikko yu taari jikko amatul ci ñoom mu ne xeet woowu daanaka amatul mën nañu wax loolu waaye ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam taar yi leen yàlla jox ñu ngi sant yàlla bu baax waxtu nekk am na fàttali boo xam ne mu ngi fii nekk ci suñu biir muy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàngale saxaaba yi nga xam ne waxtu ne dinañu fàttali jikko yi nga xam ne mooy suñu taar fii ci àddina mooy suñu taar fee ñu jëm ëllëg kon mbokk yi nañ xam ne siyaanal amaana mooy sàmm kóllëre sa diggante ak sa borom mooy lan mooy imtisaalul awaamir wajtinaa bi nawaahi yi la borom bi subhaanahu wa taala sant nga koy def la nga ca mën ak la nga ca mënul yi mu la tere itam bu ca jege dara nga jaaree ko fan ba di ko moytu mooy da nga koy jaaree ci raxiba wala fadila dem ci sunna
bala ngaa àgg ca farata ba da nga ko mën a moytu. lii moo tax alhamdulilahi Sénégal mag ñi nga xam ne yàlla indi na leen fii sonnoon nañ ci yii yépp sonnoon nañ ci sunna sonnoon nañ ci fadila sonnoon nañ ci raxiba sonnoon nañ ba ñuy àgg ci farata nga xam ne duñ ci bàyyi dara loolu yal nañu ko yàlla defal ñun ñëpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awwalu ma yurfau min hadihi al umma al amaana. sama xeet bi li ñuy njëkk a ñàkk mooy kóllëre ci seen biir. loolu mooy li nga xam ne mooy taaral nekk na doomu aadama fii ci kaw suuf. mu ne kooku doomu aadama bu demee ba amatul amaan mu ne kooku nu ñu koy wooyee ndax mu ngi julli mun ñu ne waaw mu ngi julli mu ngi joxe asaka mu ngi joxe asaka mu ngi def lépp mu ngi def lépp waaye ñàkk kóllëre dina màbb loolu yal nañu ci Yàlla musal ñun ñëpp. kon laa amaanata amul koo xam ne sàmmoo kóllëre bi dox sa diggante ak sa borom waaye kóllëre bi dox sa diggante ak sa moromu jaam yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa in aqaama salaata wa ata zaka même buy julli di joxe asaka di def yépp nee na xam ne kii am na lu ko dese loo xam ne waral ko gëstu mooy rafetal kóllëre bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala sàkk na doomu aadama boole ko moom rappelé nañ ko bi léegi mooy imtithaalul awamir wa ijtinaabi nawaahi mooy ngay taxaw ci yi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala sant. bu ñu ci jëlee benn yaatu na lool lu mel ni tarbiyatul walad yàlla dénk la njaboot nga war leen a yar amaanatun min amaanaati rabbil alamina lil xalq bokk na ci kóllëre yi nga xam ne responsabilité bi gën a kawe nga xam ne nit ki daf koo war. yàlla yónni na Jibril alayhi salaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay ñaari sëtam buy julli ñu yéeg ci mbaggam di wàccaka Ali ibn Abi Talib xool leen ne ay doomam lañ bëgg gu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu àgg rek am nu muy jëflanteeg ñoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyi leen kon falil waladi doom boo ko xoolee te fekk yaroo ko yar bi nga ko war a yar ngir bëgg gi nga ko bëgg lu tax ndax falil waladi hibatun lil aba tasurrul fuaadu wa tabtahiju nafs. am na yoo xam ne da ci laxasu ba mbëggeel gi mën na dem ba mën na yàq yar bi waaye nag nañ fàttaliku ne tarbiya moom mooy orientation. wax nañ fi léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla moo may orienté ci sama nekkin. anbiyaawu yi yàlla moo leen tànn léeg-léeg boo demee ci xisasul anbiya da nga gis ab yonent boo xam ne day dem ba jikko doomu aadama bëgg ko jàpp ci def lenn waaye borom bi subhanahu wa taala moom moo yor orientation li annahu maasumun maasum mooy koo xam ne mu ngi dëkk ak mu ngi nekk ak waxtu ne mu ngi recevoir orientation borom bi subhanahu wa taala ci ay def-defam ak ci ay waxam ak ci ay yéeneem. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku moo ci numéro 1 ndax li mu wax mooy ne na afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah wa muhammad rasulullah. li gën ci li ma andi ak yonent yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah wa muhammad rasulullah. ñun loolu la ñu fi indil sallallahu alayhi wa sallam te mooy li nga xam ne moo gën a yenu diine islam ndax foog nga wax ko laa ilaha illa allah wa muhammad rasulullah wa iqaami salaat wa itaa'i zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt liman istataa ilayhi sabila ponk islam yaa googu nga xam ne nit du nekk jullit mukk lu mooy ne yii yépp da nga leen boole gëm leen waaye nag léegi mu des orientation bi nga xam ne yàlla dina la ko nattoo ci sa bakkan mu ngi mel ni yonent yëpp nga gëm yonent yëpp ne benn gëmoo ko mu ngi mel ni gëmoo yonent yëpp salawatullahi wa salaamu alayhi